doomu aadama bu ne doomu aadama nga te nit rek ay def erreur te ku nekk boo defee erreur bu tuub ba bàyyi ko tey jii même bu ñu ko fàttalee ko waatee foo jaar dina la métti ku suma sañoon yéen ñi jaru ko ku ko defal loolu man say bu dee xam naa ko gis naa ko mu bokk samay abonné ba dama koy dindi parce que man soxal ma nit bu mel noonu mu bugg ma nit boo xamante ne maanaam da ngay fàttali nit ay jaar-jaaram wala ba muy dem ba découragé na parce que Tafi moom loolu wóoru ko arrêté ci man quoi sama xalaat na continuer moom di def rôle am man ma continuer def sama rôle bokkuñu maanaam lu ñuy def ça fait 2 moom day neex foofu di neexal xale di kii man damay guider xale yi ci lu leen seen parents yi bëgg a teg te nanguñu koo tegu man ma teg leen ci te fii nii man maa la ko wax Sénégal fii xale yëpp dinañ yaru ci nii baa ci naa parce que xale yëpp dañoo war a yaru dëgër bopp bi dina dañ fii man maa leen ko wax fii. Mawti bu ñu la defoon nii bi nga nekkee xale baa di nga màgg. ah bien sûr pourquoi parce que fii àdduna boo gisee xale bu nekk ci ñun ñii muy yow muy man ak keneen ba ñu nekkee xale ku nekk tey jii bu ñu la waxoon sa nijaay diw da ngay tiit bàyyi li nga def wala ñu ne sa papa bu wàccee tey bis bu sa papa bu wàccee rek da ngay gis yow da ngay bàyyi lépp ne ay yaay baal ma yaay dootuma ko defati parce que kooku lañ la mën a wax nga ragal ko man tey jii man la ñu mën a wax xale muutu ngi ñëw de nga ragal bàyyi sant yàlla la loo ko est-ce que nit kooku mun ngeen koo fay. nit kooku mënuñu koo fay di leen fàttale ñu ngi fi seen chaîne seen Teranga Actu léegi nag Mawti dama la bëggoon laaj noo dundee bës bi ndax sànq li nga di ñu toog yëpp téléphone baa ngi sonné kar xaalis bi dugg na. ah ouais non xaalis moom maa ngay dégg waaye mu ngi ñëw ndànk sant yàlla. Mawti bu ñu naxante parce que man saa yooyu live damay dugg Wave yi ñu ngi dugg wala duggul. waaw Wave yi moom dugg na démb surtout démb Wave yi duggoon na bu bëri bu baax nag waaye gis nga ay Wave yi de kontaan naa trop.